Bassirou Ba mooy président wu mouvement bii di aar suñu moomeel moom daal li mu bëgg moo di état du Sénégal yokk kilogramme gerte gi jëlee ko ci li nga xam ne ci la toll actuellement nii yóbbu ko ba ci téeméeri dërëm loolu daal dana tax nee na ngir ñu mën a gën a réserver capital semencier bi nga xam ne dañ koy coow at mu nekk loolu it dana tax baykat yi daal gën a mën a assurer wàllu gerte lépp lu ci Sénégal soxla kon daal moom mi ngi woo état du Sénégal daal mu yokk gerte gi jëlee ko ci nga xam ne fi la toll nii actuellement yóbbu ko ba mu gën a sori ba mu àgg téeméeri dërëm loolu daal nee na dañ ko war a def ndax bu ñu xoolee actuellement nii maanaam njëgu jiw wi rek pour nga am ko jóge na ci 140 francs dem ba ci 280 francs ci li nga xam ne mooy kilo bu ko baykat bu nekk bëggee jënd daani tamit engrais bi tamit jóge na ci 7000 francs ba ci 9000 francs bu dee engrais urée bi moom jóge na ci 9000 francs àgg ci 18750 francs loolu daal moom Bassirou Ba di président aar suñu moomeel moo ngi ko xamle ginnaaw ab tournée nationale boo xam ne moo ngi koy def actuellement ci biir réew mi ànd kook ay membres yi mouvement am fas ko yéene def ci fépp ci réew mi loolu daal tax na tey jii di muy sàkku état du Sénégal daal ngeen ñu yokku li nga xam ne moo di njëgu gerte gi jëlee ko ci fi mu nekk nii yóbbu ko ba mu gën a sori ba mu mën a àgg téeméeri dërëm sax far gën a baax. Bassirou Ba mooy président wu mouvement bii di aar suñu moomeel moom daal li mu bëgg moo di état du Sénégal yokk kilogramme gerte gi jëlee ko ci li nga xam ne ci la toll actuellement nii yóbbu ko ba ci téeméeri dërëm loolu daal dana tax nee na ngir ñu mën a gën a réserver capital semencier bi nga xam ne dañ koy coow at mu nekk loolu it dana tax baykat yi daal gën a mën a assurer wàllu gerte lépp lu ci Sénégal soxla kon daal moom mi ngi woo état du Sénégal daal mu yokk gerte gi jëlee ko ci nga xam ne fi la toll nii actuellement yóbbu ko ba mu gën a sori ba mu àgg téeméeri dërëm loolu daal nee na dañ ko war a def ndax bu ñu xoolee actuellement nii maanaam njëgu jiw wi rek pour nga am ko jóge na ci 140 francs dem ba ci 280 francs ci li nga xam ne mooy kilo bu ko baykat bu nekk bëggee jënd daani tamit engrais bi tamit jóge na ci 7000 francs ba ci 9000 francs bu dee engrais urée bi moom jóge na ci 9000 francs àgg ci 18750 francs loolu daal moom Bassirou Ba di président aar suñu moomeel moo ngi ko xamle ginnaaw ab tournée nationale boo xam ne moo ngi koy def actuellement ci biir réew mi ànd kook ay membres yi mouvement am fas ko yéene def ci fépp ci réew mi loolu daal tax na tey jii di muy sàkku état du Sénégal daal ngeen ñu yokku li nga xam ne moo di njëgu gerte gi jëlee ko ci fi mu nekk nii yóbbu ko ba mu gën a sori ba mu mën a àgg téeméeri dërëm sax far gën a baax.